bismillahi barke Sëriñ Tuuba. A'uuzu billahi mina seytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Cam adduna ngi wara kon baangi foogaru leen ko gis ci nun ñam xamoon daaw déegi wàññi na leen. Cam adduna ngi wara kon baangi foogaru leen ko gis ci nun ñam xamoon daaw déegi wàññi na leen. Ndax àddunaay bëgga jeex am lii fi xew lu mu doon, ndax sunu réew ni mbarek dee fim ne jommalu leen. Ndax àddunaay bëgga jeexam lii fi xew lu mu doon, ndax sunu réew ni mbarek dee ñi barewu ni woon. Deegaa ngi nuy dàq ay xel nit ñi jaamu ji leen, ndax bala noo jot nu wal yóbbal ba waaxu si leen. Dembar la moo xam ne mi day bettu kum mana doon, ñam joto songol ba tey ji kenn gisaatagu leen. Ci fan yu néew daane nay kàngam yu ràññiku woon, yun bokkaloon ne ci réew mi ay imaam lañu woon. Koo gis ci ñoom jàkka ak daaraam juray la yoroon, di yar di jàngale lislaam rek te Yàlla taxoon. Sun réew mi tey ñàkk nan ay kàggu yun fi amoon, yu feese woon fànni xam-xam déegi xañ nañu leen. Man jaale naa seeni bokk ak soppe yin fi amoon, Yàlla na leen Yàlla nangul lépp luñ fi jëfoon. Yàlla na nu buur Yàlla taas ci barke bi nu amoon, Yàlla na buur yeggaleel leen lépp luñ nasaroon. Nuy jaale tey diine lislaam jiinu bokku ne woon, moo ñàkk doomam yu baax yooye ko jàppule woon. Huqal bukaa'u alaa saadaati jooyati leen, lislaam a ñàkkati xaalim dëgg dëddu na leen. Huqal bukaa'u alaa saadaati jooyati leen, lislaam a ñàkkati xaalim
dëgg dëddu na leen ma jooyle waa daaru tey ji mante ma sawu leen jàmbaari lislaam boroom xam-xam ba bett na leen metti na lool diis na lool it waaye ñépp a xamoon bakkan bu ñam dundu ñam dee lii la Yàlla waxoon xam naa bu doon dee dafay tàggoo ba tàggu si leen gëm naa ne kon dees na weccoo ruuga jox ko yeneen waaye la jël Bamba jël yonente bi fi gënoon du bàyyi sëñ Abdurahmaan mbaa kenn ku Yàlla bindoon barsaq tey am na gan goo xam ne daa ragaloon Yàlla boroomam te gëm yónneen te bam yabaloon sun yoon wi tey ñàkk nan koo xam ne kàggu la woon moo nekke woon daaru almooti fa Ceerno ne woon ma jooyle lislaam ci doomam ji ko jàppule woon nekkoon na ko xam ne fum tollu dada wane yoon ma jooyle lislaam ci doomam ji ko jàppule woon nekkoon na ko xam ne fum tollu dada wane yoon satub Sëriñ Bamba ak maam Ceerno bi fi ne woon foofe mu jëm yal na dàq fopp fi mu ne woon ci jàng leeg jàng ak yar lii ci lañ ko xamoon nangoo liggéey jaamu Yàlla yoon wa wàccu ko woon jàngal na góor ak jigéen jàngal na ñum xamutoon jàngal na ñum mës la gis ngir band yi mu defoon jëf na ci diine ji ak réew mi lu ñépp xamoon tàggat na mbooloo yu teg seen tànk fam ko tegoon yal na ko buur Yàlla nangul lépp lum fi jëfoon yal na ko buur Yàlla jox yërmande jëm ko digoon sëñ Abduloo gis mu daa def Yàlla rekk a taxoon daa dëddu woon àdduna ak mboolem li nit ñi yoroon képp ku gis xar kanam bi xam ne daa ragaloon Yàlla boroomam ba loola tax cërëm ya sewoon lépp lu buur digle woon nit def na lam ca manoon sëñ Abdu mi ëppalul woon waaye yeesalu toon ku xam Sëriñ Abdurahmaan xam nga fam taxawoon
ci sunna ak farataak mandoob ya xeebu ko woon sun yoon wi tey ñàkk nan ko xam ne daa sawaroon ci jaamu Yàlla ak liggéeyal Bamba mim aju woon ku bëgg Bamba ba jeexoon tàkk-tàkk la woon gis nit ku bëgge ne moom Sëñ Bamba yombu fi woon jaaraama Sëñ Abdu yoon wi sag bu rëy la ci woon maamam ja tey bu dikkaatoon du soppi fam taxawoon jaaraama Sëñ Abdu yoon wi sag bu rëy la ci woon maamam ja tey bu dikkaatoon du soppi fam taxawoon Sëñ Abdu ñim jamonoon teel royukaay la ci woon ku jaar ca tànkam ya doolaaj kenn fii fu mu doon Sëñ Abdu ñim jamonoon teel royukaay la ci woon ku jaar ca tànkam ya doolaaj kenn fii fu mu doon maandoom ga moom tey lu duniya bépp soxla la woon bu ñépp doon roy ci moom dun yóbbu kenn ci yoon Sëñ Abdu mi lam xamoon léppit da ko jëfe woon te lam xamoon xam si ku si jaambur de bokku ca woon njub gi ko Yàlla joxoon cay réew mi bun ko royoon jikoom ya Sëñ Abdu réew mi aaje woon na ko woon Sëñ Abdu Rahmaan yarak teggiin ya daa bari woon du siggi xool kenn day lamsal ca gaaya la woon pas-pas ngor ak diine ak jom kenn ëpp ko woon Sëñ Abdu mi kum gënul xol gën lewoo ko ko woon ku neewa neew ay nelaw ak lekk aayu ci woon day wax lu baax mbaa mu noppi góor su maandu la woon waar wi mu doon bay ci lislaam dara booyu ci woon yal na ko buur Yàlla sàmmal lépp lum fi ba woon lislaam bu doon mbaar la tey ji jën wu ràññiku woon wa feete woon daaru tey ji jóg na fam taxawoon yal na fa buur Yàlla defu tal wu tol ni ki woon teroof ko kàttan gu àttan lépp lam yanu woon murid la woon teg ca saadex dëgg-dëgg la woon daawul sonal kenn sëñ bi moo ka noppale woon xaalim la xaabid la
tey jàmbaar ju ñépp bëggoon ku noonu sëñ Abdurahmaan man de xaw ma ko woon say baaxu maam yow de mooy xam ci lañ la xamoon yow mujje woo pusa bi réeral ko yaa gore woon alhamdulillahi ci xam-xam bi ko yàlla mayoon kenn mënta xam ñaata nit ci réew mi lam gindi woon kenn mënu ko jam ci askan kii ku tedd la woon kenn mësu ko jam ci ab der kii ku sàmm la woon sëñ Abdu asgor la woon soo xam ne daa gore woon te nee ñu ab tab la woon nit daa tabe woon jirim ya ak baayo yaak miskiin ya ñàkkati ngeen koo xam ne kii lu masa am jël ko seddale leen ak yéen jarag yi nga xam ne yéen la jaglele loon otoom ku daa dem lu gay faj moo la jàllale woon ak yéen jarag yi nga xam ne yéen la jaglele loon otoom ku daa dem lu gay faj moo la jàllale woon ku xam Sëriñ Abdul Xuddoos baay ba nii la meloon kewel du tëb doomam di bët lii lan wala fi waxoon jikkoom ya daal alxuraan ak sunna génn ko woon meloom wa sëñ Abdurahmaan Mbàkke wenn la woon xasaayid ak alxuraan moom pàggutee fa ma woon bu leen ko cay fàtte ñaanal xasiida gambatale woon xasaayid ak alxuraan moom pàggutee fa ma woon bu leen ko cay fàtte ñaanal xasiida gambatale woon man Abdul Xaadir mi doon woy soppe bi nu amoon na ngeen ma baal sun ci juume jubluwun ko ci woon yal nan ci Yàlla fajal sun aajo yu mën a doon ci barke Seex Bamba maamam mbër ma Yàlla rusoon yal nan ci Yàlla fajal sun aajo yu mën a doon ci barke Seex Bamba maamam mbër ma Yàlla rusoon yaa Seex Basiir yow mi toogal Ceerno fam taxawoon jaal nan la sëñ Abdurahmaan moom sa wettala woon yaa Seex Basiir yow mi toogal Ceerno fam taxawoon
jaal nan la sëñ Abdourahman yow sa wettala woon Seex Moodu Mbàkke nu lay jaal mbokk mi nga moon seen rekk ji sës ci yéen rekk te rekk wutoon ma jaale ay doomi boppam yi ko Yàlla joxoon ak mboole seen gox ba ak waa jàkka jam tabaxoon jaal nan ko góor ak jigéen waa daaru yéen sigileen ndigaale sëñ Abdourahman góor sa manki na leen jumaa yi ak jàkka yeek sëriñ daara kenn du yéen ci jëmmu ji réew mi ñàkk waa daara kenn rawu leen jaal nan ko sëñ Muntaxa fonka fonku la woon ak yéen ñi di Mbàkke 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 ñaanati leen yal na ko Yàlla gërëm lu tol ne lam gërëmoon yónnente yaak suhada ok saalihiina yawoon gis Yàlla moo dàqloo gis lépp lum mën a doon sëñ Abdu mi Yàlla na gis buur Yàlla mi ko bindoon gis Yàlla moo dàqloo gis lépp lum mën a doon nun ñépp Yàlla na nu gis buur Yàlla mi nu bindoon gis Yàlla moo dàqloo gis lépp lum mën a doon sëñ Abdu mi Yàlla na gis buur Yàlla mi ko bindoon sukri li rabbil karimin kaana sakara wa artaji minhu fi daarayni abkara sukri li rabbil karimin kaana sakara wa artaji minhu fi daarayni abkara katabtu sukran lahu ma qad rajawtu bihi kawni sa'idan wa zakaran wa dhakara wajjahtu wajhiya fi sahri nabi sanadi lil akrami rafihi alwahabi zakara rajawtu minhu ta'ala sukrahu amali wa rafahu al-yawma hanni nihma khafara rajawtu an yamhuwa as-salati jumlatiha hanni wa tazkirahu li dara kuffara rajawtu an yamhuwa as-salati jumlataha hanni wa tazkirahu li dara kuffara inni ukhatibuhu fil bahri muqtariban walam yasal jalla qaharan wa jabbara
فجأتني ربي بالآلاء هبلي أن أعاد للبر رتلي كل من بارا على النبي سلم بالتسليم بالكرماء وارفع وسدني بعد الرفع أبكارا على النبي سلم بالتسليم بالكرماء وارفع وسدني بعد الرفع أبكارا على النبي سلم بالتسليم بالكرماء وارفع وسدني بعد الرفع أبكارا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Cheikh Abdourahmane Mbacké yàlla na yàlla dolli leeram taas na ci barkeem barke Sëriñ Tuubaa. Cheikh Mouhamadul Muntaqa yàlla na fi yàgg lool te wér. amiin. ci boppam nen na woon musta fàtte musta juum musta mooy yàlla sax ci bakkaar yu ndaw yi rawante yu mag yi. nee na musuta mooy yàlla sax ci bakkaar yu ndaw yi waxuma la ak yu mag yi.